ku nekk ak fi la borom bi subhanahu wa taala nattoo. ñii yàlla mu ngi leen nattoo ci wér-gu-yaram, ñii yàlla ngi leen nattoo ci alal, ñii yàlla ngi leen nattoo, ku nekk ak sa nattu. waaye ñoom ñëpp borom bi subhanahu wa taala daf ñuy wax mu ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. allahu akbar. yàlla ne na muñkat yi seen fay yàlla rek a xam ne mu toll. allahu akbar. kon nattu boo mën a am, muy feebar, xoolal feebar laal na la, metti na lool, waaye yàlla day nattu. même yonenti yàlla leen nattoon. yonent yàlla Ayyub, borom xam-xam yi nee nañu alayhi salaatu wasalaam, yàlla natt na ko lu tolloog 17 ans, fukki at ak juróom-ñaar mu ngi tëdd. allahu akbar. yonent la ilaha illa nga xamante ni yàlla tànn na ko, il est élu, il est aimé, il est envoyé, messager d'Allah, les prophètes d'Allah qui ont été éprouvés. kon yooyu bu la yàlla nattoo, ñi yàlla di gën a nattu nag mooy yonent yi, ndax ñoom ñooy jiitu aljanna te ñoom ñooy am daraja bu gën a kawe. nit ki nag nattu bi nu mu mel rek mu muñ, noonu lay jegee yonent yooyu. allahu akbar. kon yow mi feebar ba hôpitaux yi nee nañ ñoom jaaxle nañ de lii c'est impossible, yow mi nekk situation bu jafe, nattu bi metti lool, sa ngëm bul ko ñàkk, bul ko jaay, sa ngor bul ko jaay, bul dem mukk ci njabarkat, bul dem ci seetkat, ndax nag nattu boobu moo gën a rëy li la dal nii. ndax nattu bi sa yaram la laal, mais njabarkat bi nga dem, seetkat bi nga dem, sandikatu pettaaw boobu noonu, sa xol, sa diine la laal. te nag boo deewaaleeg loolu xamal ni safara subhanallah sori na la. yàlla na yàlla musal ñu safara. kon bul dem ci ñooñu. faj bépp faju boo xamante ni bu dagan la te lislaam daganal ko, nga góorgóorlu, waaye sa làmmiñ na tudd yàlla, sa xol na connecté ak borom bi subhanahu wa taala. dara saxul ci kaw suuf. maa indakum yanfad wa maa inda allahi baaq. lépp lu ñu am day jeex, adduna bi ci boppam day jeex. kon sa ngor na nga ko téye, sa ngëm na nga ko téye, sa relation ak sa borom na nga ko téye, ndax kat yàlla yërëm la, dugal la aljanna yowmal qiyam. yàlla na yàlla dugal ñu aljanna. yow mi feebar kon na nga yokk muñ. yàlla nag bu nattoo jaam bi lu mel ni ki feebar ak yi ni mel, yàlla da lay yëkkatil daraja boo muñee, jegel la yërmandeem, ubbil la yoonu aljanna, tëjal la yoonu safara. waaye boo muñul nag sori nga yërmande yàlla. booy dem ci njabarkat sori nga yërmande yàlla, booy dem ci sandikatu pettaaw sori nga yoonu aljanna, waaye jege nga safara. kon bum la ko jaral, bum la ko jaral. àdduna bi gàtt na, bés dina ñëw léegi yow rek nga des sa bàmmeel. lan nga fay fekk? bu doon da ngay wéetal yàlla topp yonent bi sallam, leer nga fay fekk, te ginnaaw loolu aljanna la. waaye bu doon nag mu ñëw woon, yaa ngi woon ci bàkkaar, yaa ngi woon ci njabar ak yu ni mel, yaa ngi woon ci yeneen ak yeneen yàlla tere, mbugal ak lëndam moo la fay fekk, te ginnaaw loolu safara la. yàlla na yàlla may wér ñu feebar ñëpp. allahumma amin ya rab. allahumma ashfihim jamian ya rab. képp ku feebar yàlla na yàlla may ko wér. ñi nekk say situation yi jafe yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan. ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen, xale leen aljanna. ñu nit yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet, leeru bàmmeel taxi bés pénc. allahumma amin ya rab.